mën nañ ginaaw bi nga xamni l'homme du match tay ki Sadio Mané ci 3 bi nga xamni duggal nako ci match bi nga xam mo dox ci digënté Sénégal Bénin ginaaw ji lolé mën nañ après ciow top nako lol ci Zeina Ndour bi nga xamni moy dox ci digënté Bouba Ndour ak ki di Vian Ndour nek ci mak ki nga xamni moy Philips di dom ji Vian Ndour mom ginaaw ji lolé ñi nga xamni ñu après match bi Sénégal yépp ak ñu ak rumeur internet bi ñëpp ñu ngi naan Sadio Mané dafa may ki nga xamni modi Zeina Ndour li 30 millions ak 4 voitures ak ay villa yi xamni digno ko pour sen mariage waye nak ginaaw ju lolé ñi xamni wal internet bari waana ñi xamni ñepp dañ né rumeur bi nekkul rumeur bi am waye nak Sénégal à 100% mu ñëw tay ji rumeur bu amé bu né 100% japp ni 50% yi mu na nekk li xamni mo lay dëgg waye bari na ci Sénégal yi nga bari ñu xamni dañ né Sénégal ki di Zeina Ndour mertewul ben yon ki di Sadio Mané ndax parce que tay Sadio Mané ci yaram ak ci téem ki nga xam kan mo di Zeina Ndour ak nu mel comme ëppal na nek nit ki nga xam dafa feust ci internet dafa waru mëna nek soxna ki di Sadio Mané waye nak problème moy jigen la ta en plus rafet na tar na lool yakarna Sénégal luñuy wax nekul wax bi nga xamni war na mëna tax Sadio Mané bañ tak ki di Zeina Ndour na li am solo moy kenn musu ko xamé ci li xamni lu doy war la wala yu ni mel waye ginaaw ji lolé mom mi di Sadio Mané nak gennugul def ben réaction bi nga xamni deugal na ak di wedd li di dox ci digënté Sadio ci Zeina Ndour ak ki nga xamni mom moy Sadio Mané mom mi ginaaw ji lolé nak internet bi mënu ñé tay ji mo lembé Sénégal bi mo lembé fep ci Sadio Mané jox na ki nga xamni moy Zeina Ndour dom Vivienne 30 millions francs CFA ak li nga xamni moy 4 voitures ndax lolou nak amna lolou amul nak ak ñu ngi ci top di baax baax di xol lepp information bi nga xam amna wala wërna wala wërul dinañ ñëwaat fi ci fashion 221 indi leen ay finde yu leer waaye mën nañ ñi japp ni gum dal li nek na information bi nga xamni wërugul carrément en attendant ñu japp ni gum ci lool ni Sadio Mané nek gul ki nga xamni moy borom keur Zeina Ndour nek gul ki nga xamni moy soxna Sadio Mané ba koré après lénen lañu mëna amat ñew fi ci fashion 221 indi leen ay leer assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.